mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ci turu kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew te di leen siyaare bu baax te di jégalu ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati ci kaw ndigal ci kanam kilifa yi nga xam ne ñooñu gën a xam ñooñu gën a xam yi dam ñu wax bu fekkoon ne du ndigal duñ ko sañ waaye bu dee ndigal la duñ ko sañ a bañ kàddu la rek yoo xam ne kàddu fàttalante rek mu mel ni ki nga xam ne moo ñu fi dajale ku yomb waxtaane ci bu fekkee sa xel naqariwul ba mel ni sama xel ndax koo xam ne léppam da nga koo dund ñett li ay jaar-jaaram ak i jëfam loolu lu war a yomb la waaye nag su fekkee yàlla daf laa nattoo sa xel neexul mel ni man kay nga gaaw a fàtte mënoo jàpp lu mel ni daanaka buñ la ci forcé wul doo ko def waaye lépp ñu dañ koy jàppale xeetu natt seen plan bi nga xam ne rek moo ñu fi dajale ñu dajale ci ngoon bi di ko fàttaliku defe naa ne ku ñu war di fàttaliku lu jamono ju nekk ndax fédération yi nga xam ne ñoo judd ci année 60 yi moom ñoom ñëpp kenn ku nekk ñu ngi ci seen daal loo xam ne war nga cee mën a yóbbu defal sa àdduna defal sa àllaaxira defe naa ne bu ñu dajee di ko fàttaliku war nañ cee góorgóorlu bu baax a baax fàttaliku ay doxinam ak i jëfam ak i digleem ak yi nga xam daal na ko wattandikoo bokk na ci yi nga xam ne man yu ma gën a neex la ci yi nga xam ne dama koy fàttaliku ci seen blaat mooy li nga xam daan na ko wax ni diggante def ak bàyyi kooku seen muy daagu xamal ne du Abdou Lahad loolu wax ju ma neex la wax ju jeexital la ci man ndax soo ko xoolee dafa ëmb lu bari ndax nit ku amul dogu doo mel noonu te nit ku amul dogu itam doo nekk nit koo xam ne ku wàkkilu ngay doon dogu gëm yàlla ak wàkkilu mooy daje ci nit ki doo ko am taxawaay bu mel ni taxawaay boobu nga xam ne da ngay def rek mbaa nga bàyyi egg na ci même jàpp rek bu koy def day jàpp it mbaa mu bàyyi waaye itam ci ay luñ mën a bàyyi xel la ko daan def daan na wax yi nga xam ne mooy tax mu daan na wax ne képp koo xam ne daal li yàlla def Sëñ Tuubaa neex na la def na leen suñu bopp xam nga loolu jël responsabilité mu ko fare daan na wax ne képp koo xam ne yàlla def Sëñ Tuubaa neexu la itam boole wu leen su leen maanaam daan jël ay responsabilité bokk na ca li nga xam ne mën nañ koo fàttaliku ci Sëñ Abdou Lahad ci ay jikko ay qualité ay melokaan yoo xam ne yi suñu borom subhanahu wa taala tàggee na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy fa bimaa rahmatin minallaahi linta lahum walaw kunta fassan xaliisal qalbi lanfaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wastabirhum fil amri fa izaa azamta fa tawakkal ala llaahi xam nga li mu wax léegi ne diggante def ak dindi lim ne koo fa seen muy daagu du Abdou Lahad loolu nit ki bu fekkee ne gëmul yàlla dëgg-dëgg du ko def nit ku gëm yàlla nag mooy def lépp loo xam ne lu mu engagé la da cay wàkkiilu nag bokkut ak tawakkul wàkkiilu li Sëñ Abdou Lahad defoon mooy wàkkiilu mooy koo xam ne lépp loo xam ne bëggum Sëñ Tuubaa la da ci daan teg ba kanam te lu mu laaj mu def ko loolu la ñu tuddee wàkkiilu nga xam ne liñ bëgg a def daal da koy def loolu nag suñ ko waxee dafa wuuteeg tawakkul mooy koo xam ne dafay tëdd bàyyee boppam maanaam dafay tëdd bàyyee boppam ak seytaan lañ ko mën a waxee ndax ku deful dara doo am dara wàkkilu nag mooy koo xam ne heure bu xëyee xëy ku ne xam ne ne Sëñ Abdou Lahad daan xëy ci bëgg Sëñ Tuubaa di ci gont mu jaral ko lu ne ba ca des nga xam ne mi ngi ci biir ay yooyu ñu wax mooy wàllu diisoo nga xam ne itam lu ma neex la te yàlla subhaanahu wa taala digaloon ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko del diisoo Sëñ Abdou Lahad daa wax ne man de waxuma duma juum waaye su ma juumee mbooloo juum xam nga loolu ku dul diisoo bu ko def donc mu nekk ay jikko yoo xam ne boo ci
boo ci boo ci sukkandikoo tegtalu ci mën nga ci def sukkandiku defal sa àdduna defal sa àllaaxira ba pare itam yàlla defoon ko muy nit ku xàmmee nit koo xam ne xàmmeem foo ko takk weesu na ko maanaam ak xamam danaan weesu jëmmi xam nit ki waaye da koy wan ne ko xam naa la maanaam waxuma xam sa tur ngeen ko waaye mi ngi mel ni tey jii ni ma ko mën a misaalee lu mel ne si yëpp laan Mbàkke bi su la nuyu woon nga ne ko sëñ del bi maanaam loolu teg romb nga xam ni ab laa la tudd waaye da nga caa dolli ne ko xam naa sa cosaan sëñ yëpp laan noonu daan jëflante nit maanaam soo ko nuyoo dala fay romb tudd loo xam ne di nga xam ne xam na sa démb bokk na ci yi nga xam ne ay jikko sang la jikkoy nit ku am kóllëre la te mu daan doxalee dañu mos a nekk ci jataay ñu ñangowoon ci jataay mu woo ko benn jëmm mën naa tudd turam jëmm ja nga tuddoon Abdoul Ahad Ñang ba mu koy woowee ko Seex Ñang suñ seexu naa moosam yàlla na ko yàlla dëgëral guddal fanam te bàyyi ko ak xelam te barkeel ak dundam nit ku am solo ne ko tudd Seex Ñang Abdoul Ahad Ñang la tudd Sëñ Blanc ne ko xam naa ko turu bàyyi bi laa koy wooyee xam nga loolu yéeme la maanaam loolu day dëggal li mu daan wax ne kenn ku ne rek sa jëmmi bàyyi nga fi ut maanaam ku ne sa bàyyi laa lay xoolee bokk na ci ak xàmmeem gone yi nga xam ne ñoo nekkoon tout tànk yi di nekkoon ci kër gi daana leen jox yitte joo xam ne eggoon na ci bu fekkee ne dañoo jàmbat genn gone ci aw melokaanam ci doxinam boo xam ne xëy na yëfi gone la suñ ko waxee daan na wax ne kooku de day gone waaye mënut a ñàkk jaar ci yoon ndax ku xam bàyyam xam ne ci yoon rek la mën a jaar seen laaj ci xàmmee boobu la nekkoon mu nekk jëmm yoo xam ne jëmm ju jàngale ak wayaf la jëmm ju jàngale dimbule jëmm joo xam ne ku koo xamoon ci nii jamono tegaat moom te bëgg bàyyi boo xam ne yaa koy tànnal sa bopp muy sa bàyyi ci xaal ndax ku ne di ñu wax ne mën ngaa bu am na aj yoo xam ne boo ca tollee bu la neexee nga tànn bàyyi ku la neex muy sa bàyyi bu la neexee nga tànn ci saxaaba yi bu la neexee nga tànn ku mu mën di doon defe naa ne képp koo xam ne tànn nga ci xaal boobu Sëñ Blaat muy sa bàyyi di nga xam ne am nga bàyyi jikko am nga bàyyi jàmbaar am nga bàyyi jom am nga bàyyi boo xam ne jàpp ne daa war di dimbale mbindeef yi koo xam ne say yëngu jàpp nga ne saa su nekk di jagal mbirum mbindeef bi moo war a nekk sa yitte defe naa ne boobu bàyyi ku ko tànn am nga bàyyi bu bëgg am xam-xam am bàyyi bu bëgg kilifa vraiment kilifaam jaral ko lu ne ku ko tànnoon daal ngir bàyyi loolu soo déggee ñuy waxee noonu yàlla dafa dogal ñun dañoo xàmmee am xëy na juróom benni at ñu jox ñu ko bi ñu ko joxee itam ñu nekk ci ay loxo ba xàmmee bi ñu xàmmee itam gis ne ndax léeg-léeg nit ñi dugal ko ci barab boo xam ne bu xàmmee da ne man de fii xaw ma ñu ma fi doon dugalee mu naqari ko waaye bi ñu xàmmee itam dañoo dem ba xam ne bu ñu amoon suñu xelu bopp di tànn duñu ko romb ci yërmande goo xam ne day jàkkaarloo nit ki di ko yërëm ndax ñun maa ngi fàttaliku am na benn bés dem nañ fa ma ne Sëñ Blaat mais ñoo fa nekk doo waaye ci lu ne da ciy jël Sëñ Blaat da ciy jël Sëñ Tuubaa jël Seex Bamba radiyallaahu anhu bi ñu demee mu laaj ku mag ma ne maa mag dane yow bu nam kenn mag la nga xam ne maanaam lu ne aara ji boo ci Cheikh Xaadimu Rasuul rek suñ mag bi rek day sawee ci moom lool muy nit koo xam ne daal defe naa ne bu ñu ci toogoon di ci nett yi ba suba itam daanaka duñ fi jóg li am solo rek mooy li nga xam ne dund nañ ko ci moom ci mat kilifa ci nangu kilifteef ci nangoo taxawoo njabootam ci nangoo farewoo nitam loolu daal yàlla bàyyee loolu ñu bañ nangu ko def ndax nit ku dëggu rek mooy def lu mu nekk rek dëggu ja bu jàppee day jàpp su bàyyee day bàyyi daan na wax ne man duma di bokk na ci yi nga xam neex na ma ci moom it ñu daan wax ne soxla du ma ko gaañ dama koy faj benn yoon maanaam nga xam ne eggoon na ci ba ñu ko xam wax nañ ne bu tëjoo rek dafa fekk ne xëy na jamono xaw naa naqari jamono ju naqari rek ci Muhammad la commencé sallallahu alayhi wa sallam jaar ci Seex Bamba kon ku ne mën naa jaar ci yow ndax loolu itam
ginnaawal bu yàlla ginnaawal adduna mooy tax muy gaar ñi képp ku yàlla bëgg rek faaw jamono bi la gaar leen tey waaye nit koo xam ne jàpp na ne heure boo jàlloo nit ñi da leen war a jëriñ ci sa alal wala ci sa xel wala ci sa jëf